Babou Gueye borom Sine Gaye na. asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi tudd Babacar Gueye dëkk Sine Gaye. li ma doon bëggoon a wax ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp ñu ànd fekk naa si groupe bii man nag démb laa door a dugg si groupe bii daanaa jot ay vocal yoo xam ne daana dégg ñu bokk ci groupe bi mais xaw moon groupe bi sax mais nag démb laa si dogo démb si Pape Touré moo ci dugal laa ñëw place am ñuy waxtaan comme dañu nekk ay wujur ñu ne ko di waxtaan quoi si li ma ne si daa ko dañoo jël sama numéro dugg ko si groupe boobu noonu man si dugg ndax comme dafa ne groupe bi li ko tax a jóg mooy suqal suñu bopp te man moom loolu man loolu la si laa sawar man maanaam lépp loo xam ne dafa bokk si suqal suñu bopp wala loo xam ne suñu commune la moo xam commune yi Ngaye moo xam bu Mina Sabak moo xam bu Kaymoor mais daal l'essentiel bi mooy local bi la man na local moom dama tudd su ma nekkee si local moom du ma tudd aw ma si noonu su ma nekkee ci vocal local bi amu ci noonu même bu dee politique la si ay parparloo si ay candidat ak ay yeneen su ma xasee ba nekk ci local bi amu ci noonu moom Pape Touré xam na ci dara loolu tey bokkuñu fu ñuy far te su ma far foor na ca lool wala bëgg na ko lool man tamit fi ma far bëgg naa ko lool mais moom xam na ne man loolu du suma mbir dañuy weerante ba noonu ñelaw subaa jaaw ñu continué waat maam ay vocal di ko changé di ko sànni ma am ay kii di ma sànni mais loolu dara mais politique boobu noonu si laa bëgg a wax sax si laa bëgg tuuti rek nag politique moom loolu yàq dara si diggante si la ñuy xeex ñun gis nga bu saa suñu bëggee loo xam ne dafa jëm ci commune ba ñun ñëpp dañoo nekk benn nag benn say xeex loolu bis buñu dëggee bis buñu génnee leneen suñu mujj ne candidat présidentiel wala leneen kooku ku neex mën nga ànd ki la neex warul tax ñu yàq dara suñu ànd mais fekkee si commune bi la si biir commune bi la kooku noonu dañoo war a nekk benn say benn dagg te récépissé bii ñuy wax ni boo ñu ko caaxaanee man dama yaakaar ne récépissé am na bu yàgg ndax 3 ans normalement lépp looy xeex nekk association récépissé boo amee 6 mois war nga mën a am ndax dafa bokk ci liy dimbale booy dem di laajte demande dañ lay laaj récépissé wala lii lan ma ko tax a jox ak fan la jógee loolu nag li koy may mooy li koy dëgëral mooy ñu ne récépissé bii moo ko firndeel ndax carte d'identité kat moo lay wan nga dem si banque nga jël sa xaalis fooy dugg carte d'identité moo la fay dugal kon récépissé boobu dafa bokk ci li njëkk avant tout bu récépissé boo amee lépp looy liggéey ji assistance bu mënta doon da ngay dem ne récépissé bii moom ñu présenté xam nga su ko defee ñu mën la jàppale yow bi am nga tànk boo taxawee léegi nag bu loolu weesoo cotisation yi xam ne moom la ñuy def nii man de li ma wër te wér mooy lii rek moo mën a suqali li ñuy def su nekkee lii nii soo xëy na bu sonn gis nga mbooloo baax na trop mais lépp loo xam ne ñun li ñuy cotisé xam nga lan lañ fi mën mooy comme ni ko waxee sànq dëgg nañu tudd fi daara nga tudd ko hôpital posan kon yooyu yëpp bëgg na sax mais daara moom lu compliqué lay doon pour ñu mën a génnee ci lii xam nga tax mooy dañoo bokkul fi ñu dëkkee bokkuñu ay lii bokkuñuy ko daara dana jafe loo ko taxawal ko ci waaye mën na ci taxawal loo xam ne lu mën a nekkal te mu devenir loolu ci nit ñi mooy hôpital yi poste santé ndax dëkk boo dem dëkk yi amuñu poste santé boo compté bu dee 4 wala 5 si commune bi si ñetti commune yooyu noonu te léegi nag dëkk boo dem bu dee exemple cekkeen moo am bu kii si moo am poste santé bu mu dëkk cekkeen ñu ngi fay fajoo Mantanguère kër ba kër ba Payama ñu ngi koy ñëw léeg-léeg ba Njargeen ñu ngi koy ñëw léegi nag ñooñu fekk ñëpp bokk nañ ci association bii ñu ne dal nañ 50 000 wala 100 000 wala 100 départ ñu ne dañ ko dugal si poste santé boobu waaye léegi ñooñu Njargeen ak kër ba kër yi ne sax bokkuñu ñun fi lañ bokk joxuñ ko si mais dañ ko def poste santé boobu nag ñoo ko ëmb ñëpp ñoo ko la ñuy fajoo mais bu demee Sanokh noonu bu demee Kaymoor noonu lépp wala ba si lépp kon nag loolu xaalis boobu ñu koy def pour loolu la te loolu lu importance la ñu war koy def xaalis boobu ñu war nañ ci war a profité di ko dajale te mu war a nekk ñëpp bu xam ne bokk ci groupe bii te li ngay wax da nekk dëgg ci yow boo ko joxul li ngay wax da nekk dëgg ci yow sama gis gi laa wax nag dama jàpp ne képp ku ne nekk ci groupe bi da nga war a def man nag dama fay yàggul moo tax yu bëri xaw ma ko damay wax comme dëgër fir rek waaye yu bëri xaw ma ko waaye dama li ma dégg rek li ma dégg tey jii nii ci lay wee pour ñu waxtaanee ci li may wax nii mais nag cotisation bi dafa bokk ci liy dëgëral mbir mi mais nag ñun ñëpp dañoo war a ànd nekk benn ndax xam ne buñ bëgg dem ci état wala bëgg dem ci keneen nañ dem ak récépissé na xam ne lii moo ñuy présenté ndax état mbooloo la xam de li jëm si wàllu courant yi gis nga courant ñun dañuy des ginnaaw lu bëree gis nga courant sanga bi dégg naa ñuy manifester affaire boo ko déggee am na sama daanaa def ay commentaire seen manifestation xëy na mën nañu bañ a xam kan la sax mais daanaa def seen commentaire seen yu ñu dugal noonu mais dama la ne gis nga xaar ba jaan dem ba topp 18 heures ñun ñëpp kenn ku ne dañoo war a suñu ko wax dañoo war a gënal Macky Sall
suñu gox dañu war a gën a Sonko suñu gox dañu war a gën a Idi ginnaaw bu kenn ku ne amee foofu faral mais bu suñu gox bi taxawee dañu war a bëgg gox ba bàyyi ginnaaw kooku ñu faral gis nga bu ñuy waaj élection bu ñuy waaj wote sànq seen manifestation boobu ñu defoon xaw ma sànq la xaw ma manifestation bi la dañu waroon a jël seen avant 6 mois de élection yi ñu def manifestation bu rëy ne fii courant bi suñu ko wàccewul kenn du ko wotee diw gis nga bu ko defoon wala gën a état yi am ku mu ragal mooy kii menace bool bu gisee ñu ëpp ñu chance dañuy menace bu ne moo tax ñu ëppalee tax ñu muñ masa mos ko dee mais foo dem am na courant mais dañuy menace bu ne état bi menace la dal mais pourquoi du ñuy def ay menaces même bu dëggu ci yow sax def buñ ko defoon 6 mois avant élection yi gëm naa ne courant boobu dana wàcc sama boobu dana wàcc looyee boobu ak yeneen dëkk yi nga xam ne jaar na mais nag xool ba élection yi génn nga woote ko 100% élection yi weesu 6 mois 2 mois nga naan ko suñu courant waaye du la jox dara ba naan kii moom dafa yëpp su la joxe di yow kan sa kan sa jox li bëgg ba pare kon danaan la mooy kii jox na ma li ma bëgg la waa koy dee dans ce bi nga xam ne dama menacé woon wala ma woote lu moom man seen ba neexale moo ne ma il faut ñuy xalaat loo xam ne ñëwagul maa ngi jégalu baax a baax merci beaucoup Babou Gueye merci beaucoup Babou Gueye borom Sine Gayana Babou Gueye